spécial la man dëkk bi dafa maa jaaxal nag sincèrement parce que dëkk la bi nga xam ne dañuy honorer ceux qui nous ont fait souffrir maanaam ceux qui nous respectent pas ceux qui nous ont bastonnés ceux qui n'éprouvent aucun égard pour ñun dañ leen rendre ay hommage ñun en réalité lañ tuddee ay tali lañ tuddee ay école Faidherbe bi kese maa ngi cité Faidherbe dans le livre mais Faidherbe est extraordinaire Faidherbe sax daf ko doon fooy di ko waxtaan ak ay famille yu nekk France leen bind leen vraiment nègre yi tey j'ai tué nanga bi nègre Faidherbe a brûlé des villages entiers jël ay maîtres coraniques yi nga xam ne jàngkatu Alxuraan lañ te leen fusillé leen confisqué seen ay seen ay xar ba pare nangu seen ay doom bu dee ay kilifa la ñu jël seen ay doom yóbbu ko seen école pour former ko école des fils d'otages pour kooku nekk un vrai vassal bu dee doomi baadool la nag bu def la esclave wala mu rey la Faidherbe a fait plus de 3000 morts dans le Waalo kese et dans le Fouta ci nu mu ñàkkoon nu mu doyadiloon nit ku ñuul pourtant Faidherbe tuddee nañu ko pont tuddee nañu ko lycée tuddee nañu ko tali jox nañu ko statut parce que Sénégal c'est un peuple vraiment extraordinaire c'est pas le seul Bourguiba bi ñuy jaar di ñëw Habib Bourguiba c'est quelqu'un qui était réfractaire aux musulmans Habib Bourguiba dem na ba tere polygamie en Tunisie daf ko tere jullit yi ñu woor nag ku woor doo productif mu tere ko tere julli ci administration bu fi kenn julli sa yëfu naafiq yi nekkuma ci parce que il cachait pas que c'était un franc-maçon il l'a dit donc man je reprends dans le livre des gens yi xam ne qui n'ont pas caché leur maçonnerie donc moo tax je bay tudd ñoom Abdou Diouf ak ñëpp je les écris dans le livre parce que il ne le cache pas dañ ko fësal n'est-ce pas c'est des maçons un franc-maçon c'est quelqu'un qui travaille d'abord pour la loge avant la patrie c'est quelqu'un bi nga xam ne gëmul dëkkam son frère de loge la gën a gëm c'est le cas de ñoom Blaise Diagne ñëpp ils l'ont pas caché n'est-ce pas donc Habib Bourguiba ñu lañ ko honoré par un grand boulevard bi nga xam ne bu ngand dañ ko tuddee c'est pas le seul y a même des femmes françaises ñoom Berthe Maubert ñoom ñëpp amul benn jigéen ñu tuddee rue fi Dakar xoolal biir ville ban jigéenu sénégalais si tuddee foofu rue amul et pourtant tuddee nañ ay françaises ay rue françaises yi nga xam ne amul lu ñu njëriñ Sénégal beaucoup de bâtiments dans ce pays là ñun xamuñu lu muy tekki il est impensable nga dem Paris gis benn rue Adolf Hitler quoi à Paris c'est impensable parce que Hitler a fait subir aux Français benn terreur quoi di ko màggal c'est marqué ba tey l'infériorité française devant le peuple allemand moo tax les Français ont effacé toute trace allemande dans la capitale pourtant le régime de Vichy les Allemands dañoo changé woon turu dëkk yëpp de 1940 à 1945 avec le maréchal Pétain ils ont tout changé mais ba ñoom De Gaulle ñëwee ils ont compris dañoo changé waat lépp def ko ay mbiru français doo dem Paris fekk fa benn rue par exemple rue Seydi Hadji Malick mais ils le feront pas Seydi Hadji Malick ñoom dañoo jàpp ni kii amul lu njëriñ wala benn rue El Hadji Omar Foutiyou Tall biir New York ils le feront pas pourquoi ñun toujours nous sommes derrière tubaab bi di daw seen ginnaaw ñoom respecté wuñu jàppewuñu ay nit ñu on continue di leen jéem a neexal di daw seen ginnaaw dans nos programmes scolaires dans nos rues dans notre civilisation dans notre rapport à l'histoire bëgguñu sax jàngal suñu bopp man je dis dans le livre je le dis Thierno Souleymane Baal li ma xam ci moom en matière de réforme nekkul école tubaab mu ko jàngal l'école française jàngalu ma ko et c'est pas le seul Abdoul Kader Kane on ne l'apprend pas à l'école xam peut-être primaire lay xaw a wax tuuti Thierno Souleymane Baal révolution torodo fa la yem mais la révolution torodo lan la làmboo ce n'est pas dans notre constitution pourtant la révolution française mu ngi suñu constitution c'est que la république française du Sénégal parce que mooy le secret c'est le secret que beaucoup de gens ne savent pas arabe yi peut-être ñoom imam Babacar Sylla ñu ngi fi ak ñoom Sëñ Sarr ñiy jàng arabe xam nañ li ñuy woowee xasf donc xasf c'est éliminer benn mot tout en laissant ses effets dans la France doo gis jamais si àdduna bi ñuy wax république de la France amul dans aucun document de la France doo fa gis ni bind fa république de la France ça n'existe pas wala république de l'Italie amul tu le verras seet leen je vous mets au défi dem leen dans les documents officiels de la France vous verrez pas république de la France vous verrez république française vous verrez la république luxembourgeoise wala la république italienne moo nekk say papier pourquoi ñun dans le précaré doo gis jamais ñu benn république sénégalaise jamais on écrira toujours république du Sénégal république de la Guinée république de il y a toujours un article qu'est-ce que cache cet article là. mag bu nekk Médina Gounass nee na bu fekkee yow da nga nekk waajur boo xam ne am nga dara waaye xamoo dara nga jël sa doom bi nga xam ne amul dara xamul dara dénk ko sëriñ daara boo xam ne xam na dara waaye amul dara te yow jàppale woo ko ci dara bu sa doom xamul dara bul wax dara. jeex na wax ci alors très rapidement rek. Cheikh Ahmad Bamba mi ngay wax nii nga xam ne boo ko tuddee ñu yuuxu moo ko wax waylun liman maala ilal nasaara taskunuhum ilal jahimi saara nee na képp ko bañ tubaab doy na jaamu yàlla
ñun waxuñu tubaab que jëmm moo ñu en mais jëfalinu tubaab day ñëw ni la yow sa maam du dara say gëm-gëm